may ma tuuti rek ñii soutien des familles lañu li ñuy liggéey seen i ndey ak seen i bàyyee ko moom waxu mbër la rek mais buñ ñu ko wax suñu ménager du ñu ko def. xanaa wóoroo sa mbër kenn ku ci nekk yéene na nga yor sa ndey xaalis parce que ñoom ñaar bu ñu ko tegoon tey dina am ku ñàkk. léegi bu ñu ko tegoon fii yow ak père. comme. bu ñu leen ruumaloon fii yéen ñaar. comme ñun. yaa ak père Bourkhane. pour ñu def la. bëre. non ñun ci xel la ñuy bëre. Babacar ndem si yàlla si jamono ndem si yàlla si père Yéri Jaxate moo waxoon sama jabar man sa jabar maa la man sama mbër man sa mbër. waaw loolu waaw yàlla na ko yaar yéri fi jégal walaay noonu la ko doon wax waaye man miit ménage bu ma seqal signature contrat kii nga ko seqal walaay ku ma ko seqal nga xoof ñoom ñëpp nag ñi ma wuñ ma ci wax kenn ngi nii sama président mais bu ñu taxawee léegi ma xoof dama def rek benn affaire bu ñu taxawee léegi mu départ maa ngi moom ginnaaw ñi wuñu ma revanche lay bëri si tamel na ma drapeau boo xam ne ma nga tiwaawoon te moomuñu ko waaw léegi nee nañ leen nañ ko indi ndax ñun aussi dafa am ñu soxla drapeau bi te ñoom feetu nuñ ci liñ ciy feetu may nañ leen loolu lépp mais li ci des mooy indi ñu drapeau bi ñu def suñu bànneex léegi nag combat bi di ñëw li wóor mooy ñaari xale li ñu waxante lu taxaw la waaye kenn ku nekk wax nga li sa capacité fi nga jaar ak fi nga toll lii nag combat bii mooy combat verdict bi kon da ngay dóoraat ah mais man loolu laa am habitude di ko def yéen tamit da ngay fayu man de ku ma dóor ma fayu man dóor na la de dinaa fayu ni nga fàllu kalandoo waaw waaye la fa gis ku ne la fa nekk ku ne gis na ko ana drapeau bi mi ngi sama kër doo ko andi règlement laaj na ma ko dinaa ko indi dafa honnête nag dafa honnête non loolu mooy yoon sax gis nga ñun manager yi ñun dañu bëgg xale yi civilisé suñuy def face à face jaay làmb ji ba mu neex parce que loolu moo amoon bu njëkk ba bu ñu ñaari manager yi waxee ba pare day orienté xale yi xam leen rek laa nanguwul xale yi kenn ku ne fi nga taxaw loo bëgg a wax si morom wax ko mais ba ma xënte bi ak puusante amul sens te ñoom kenn ku si nekk boo amuloon adversaire doo bëre te it il faut ngay daan sa adversaire pour nga yokk kon il faut ñu joxante cër bi nag du ay ba ma xënte wala parce que lii ñu waxante ñoom ñaar vraiment ku xam làmb xam ne combat bi jar na ba pare et puis noonu ñu ko waxee dëgg la combat ba ñu nar a seetaan mën na am sax mu dàq combat yi nga xam ne ñoo leen féete kaw en tout cas ñu ngi wax ne ñu ngi gën a kontaan ci ñaari mbër yi di kontaan ci presse bi di kontaan aussi ci jamaïcain bi nga xam ne journée bi mu plateau bi mu ñu nar a tegal plateau boo xam ne rëg-rëg war faa bëre ak Bombardier Bébé Diène ama neex waaw kii tamit comment dirais-je Kalma Ndour ak Suñata xam nga loolu rek doy na làmb wax dëgg yàlla ordinateur ak Ousmane Gandigal moo tax jamaïcain dañ koy ñaanal yàlla xale la mais actuellement bokk na ci promoteur yi nga xam ne dañu am yaakaar ci moom parce que plateau yi ñuy tegal day war ne carrément moom dafa mbapat dafa topp làmb ba egsi fi mu egsi nii parce que journée bu mu indi rek barki de mondial lañ jógee arène nationale ngeen gis plateau bi mu ñu tegal ak na làmb ji meloon tey jii aussi mi ngi bëgg a def lu ëpp loolu fuuf parce que plateau bi mu teg wër na arène nationale 18000 personnes dinañ fi daje incha allah. jërëjëf kontaan naa ci yow bu baax a mais baax nag wax ji du foofu rek de waaw président dinaa ko fab ba taxaw de loolu moom sooy boo xam ko moom yéen a njëkk a bëre wala dinaa ko fab ba taxaw yii mu jéem a laami soo ci booy yii naan booy li ñuy wax rafet na nanga booy dañuy jaay combat mais combat bi maa ngi moom la du ne daf ma daanoon dinaa ko buddi ba taxaw dóor ci suuf ki ma yor amagul 10 mi ngi door ki ma yor mi ngi door am kii ngi door am 19 ans mi ngi door am 19 ans xale bu ndaw laa indi xale bu tuuti 19 ans la am mi ngi nii xale bu ndaw la dinaa man waxuma bëri président ni dinaa ko fa ba taxaw dóor ci suuf man maa la wax lii Alassane Diakhaté rek ko daan Alassane Diakhaté rek ma ko daan Sadio Camara dama koo daan waaw Tafa Gueye bëri ngeen non Tafa Gueye non fekk sama Benjamin la man ñii laa bokkal bi jamono jërëjëf rendez-vous le 24 décembre incha allah rabbi beneen combat ci combat yi ordinateur ak Ousmane Gandigal